يلاه بالمصطفى سندي يا الله وني خليل. jërëjëf Serigne Touba mbokki téléspectateurs yi mbokki internet yi mbokki Makhama TV ñu ngi toujours ci seen màggal Touba 2018 fii ci Madiyana Mbaria ci kër Serigne Aïdara Mbacké moom Seydina Moukarama 244 ànd ak yéen ci seen chaîne leader la lumière de la planète. tey ñu ngi ñëw ci kër Cheikh Abdoulahi Ndiaye moom mi nga xam ne muy seexu Serigne Aïdara Mbacké Seydina Moukarama bu ñu juumul muy juróomeelu seexu Seydina Moukarama waaye kër Cheikh bu nekk dafa am jëwriñ jëwriñ Ibou Ndong nag nekk jëwriñu Cheikh Abdoulahi Ndiaye kon day mel ni ndigal li bu jógee ci sëñ bi jaar ci Cheikh bi moom ci moom lay ñëw mu dem ci ndongo yi waaye jëwriñ ñu gis ni sëñ bi da nga doon taalibi sëñ bi waaye ba nga jëbloo ba noppi di ko liggéeyal waaye sëñ bi seexal Cheikh Abdoulahi Ndiaye moom tamit mu doon taalibi ni yow waaye ñu ngi sëñ bi jëlaat leen boole laa leen Cheikh bi yéen ana naka la ngeen dundee loolu ci oyof googu ak déggu ndigalu sëñ bi ak nan ngeen toppee Cheikh bi. kon asalaamaaleykum yéen mbokk julli yéen mbokk taalibe bi ñu ngi sant bu baax a baax di sant sëñ Aïdara Mbacké suñu yaakaar ëllëg moo xam ne mooy suñu kilifa muy sëñ Aïdara Mbacké di ko ñaan fan wu gudd ak wér di leen santaat bu baax a baax te lii ngeen may laaj ndax dinaa sawar laaj bu baax a baax boo xoolee moom muy màggal gi maanaam daanaka yàgg na ñu ko tàmbale te màgg gi su ma juumoon daanaka at buñ koy taxaw daanaka ay at yi néew la woon waaw daanaka dañoo tàmbale woon si 1500 la ñu tàmbale woon ngir joxe addiye waaye fu jamono toll nii daanaka góor yàlla bu nekk mi sasoo ay 100 000 waa 50 000 ñii ay xar ñii ay ginaar waaye lu ko ëpp solo mi maanaam waaye mu ñu jógee si seex bi rek maanaam boo xoolee suñ bi bu mu tàkkatee si Ablaye ba seexe ko ba ber ko après su la naan àndal leen si Ablaye mu ngir mu nga ànd moom ngeen liggéey waaw ndax boo xoolee seex bi bu ñëwee daf ñoo tàgg si turu yàlla tàgg ñu si xasida si tàgg ñu si liggéey si ñaq ak laxasaay ak mur nu mu war a mel ak taalib nan la war a mel ak taalib nan la war a jëriñu sëriñ bi boo xoolee si Ablaye daana loolu noonu ñëkk a tàggat loolu la ñu xamal baax a baax moo tax boo xoolee jamono toll ni si la ñuy dox saa su nekk boo xoolee tout tànk yi ñuy yor sax tout tànk yi ñu yor nii moo ku ñëw rek dañ lay tàggat si tur yàlla ak xasida ba fexe ba nga doon murit fexe ba nga xam sa bopp fexe ba nga xam sa borom fexe ba màndagee murit nooy doxee ba fexe am màndagee murit fexe ba jaante kër sëriñ bi loolu si Abdoulaye Ndiaye daanaka moo ñu ko tàggat waaw daara ji lu muy yaatu nag ndax dafa bëri ay kuréel waaw si Abdoulaye rek nii la ñu ànd moom muy jaamu yàlla sax si ndig si bàyyi tere boo xoolee Xuddaam Rahman sëriñ si ab kuréel la si biir xidma ndax sa Abdoulaye bu mu ko tuddee sëñ bi bu mu ko joxee tur bi mooy xuddaam mooy liggéeykat moom saa su ne day am mission la boo xam ne maanaam dañuy liggéey mooy loolu mooy tur xuddaam mooy firi liggéeykat waaw moo xam ne ay mission la ñuy dox maanaam mission boo xam ne day jaar suñu borom ñëw ñu doxal ko boo xoolee loolu mooy xuddaam Rahman boo xoolee sëñ Aïdara Mbacké tamit loolu la jox si Abdoulaye Ndiaye si Abdoulaye di si dox lu baax a baax daanaka suñu màgg bu njëkk daanaka xawoon na mettu lool taroon lool te si ay at yi néew lañ doonoon waaye fi ñu toll jamono ji góor yàlla ñuy jaayante ay xar ay nag ba si ay loo xam ne nit ki da ko yittewoo si wàllum xéwal boo xoolee jamono ji toll ni soxna yi sax dañuy jaayante ak yeneen loo xam ne comme jamono ji moom sëriñ moom mooy soññe si addiye ak murit tamit dañ koy dañ koy sas ak murit moom daa war a jaayante ak murit moom daa war a joxe addiye ak murit sëriñ war koo xaar dama laa war a sas am murit war a am pas-pas maanaam jiitu sasam ngir sëriñ bi laata mu koy soññ si addiye kon boo xoolee Xuddaam Rahman ñoom loolu la ñuy doxee ñoom dañuy dégg rek waxu sëriñ bi rek ñu ne sëriñ bi lii la bëgg rek Xuddaam moom dox si Xuddaam loolu mooy mission moom dégg kàddu sëriñ bi léegi rek duñu xaar ndax sëñ Aïdara Mbacké Xuddaam lañ tuddee mooy Xuddaam Rahman kon nañ ko xamee noonu baax kon kàddu yéen moom la laajoon dama si sawar wax loolu baax a baax li ngeen wax ni daanaka am na solo lool ma xay rafetlu bu baax a baax di si bëgg bu baax a baax kon dañuy ñaan rek màggal yi ñu màggal mu gën si ñun xew la gën a yaatu baax a baax ndax sëñ Aïdara Mbacké moom naxu kenn
Sëñ Dara Mbàkke moo naxu kenn waaw naxu kenn kon dañuy fexe maan fettaat laxasaa yu baax a baax jéem a góor wal baax a takkaa suñu laxawaay liggéeyee sëriñ ndax Sëñ Dara Mbàkke moom kenn du ko liggéeyal di torox Sëñ Dara Mbàkke kenn du ko xam rek ñu lay xeeb kon Sëñ Dara Mbàkke jaaraama moom daa mat lu mu doon waaye ñun ndonge nañu mat lu mu doon ndax moom daf ñoo jàppee ab nawle ku la jàppee ab nawle rek yow da ngaa war a góorgóorlu baax a baax ndax Sëñ Dara Mbàkke kenn la ci jaamu suñu borom kenn la si nguur suñu borom kon ni nga gën a tiwaat gën kaa fonkaat bu baax a kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon jërë ngeen jëf mbokki Makhama TV toujours rek ñu ànd ko ak yéen ci seen édition Makhama TV ci màggal Touba bi 2018 fii ci Madiyana Mbari kër Serigne Aïdara Mbacke ni ngeen ko déggee rek moom mu waxee ko Serigne Aïdara Mbacke ni mu tàggatee Cheikh Abdoulahi Ndiaye noonu la leen Cheikh bi di leen tàggatee te it ci ay kàddoom ñu ne ñoom ay xuddaam lañ ñoom defuñu lu nañ dëgg ndigul sëriñ bi rek nekk ca te Sëriñ Touba da koy wax moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am kon buñ doon sasoo ay 1500 ñëw ba di sasoo ay gàtt ak i 100000 soxna yi tamit di sasoo kon yoonu sëriñ bi moom tànk kanam la am kon ñu lay jaajëfal joriñ Ibrahima Ndiaye di la sant bu baax jërë ngeen jëf yéen a ngi woon seen màggal Touba 2018 ci la chaîne leader Makhama